na ngeen def tey li ñu fas yéene waxtaane moo di wootewu sénégalais wu bitim réew yi ci ni ko ministre bi yore lu jëm ci wàllu élection yi digle ak it ministre bu yore lu jëm ci wàllu bitim réew ci kaw taxaw saytu Sénat ab décret mooy taxawal liste dëkk yi nga xamante ni mën nañ fa amal woote gannaaw càmbaru parti politique yi ci ñaar fukki fan ak juróom laata ñuy amal révision bu liste électorale yi liste yi dinañu ko jébbal Sénat ak it parti politique yi ci diiru fukki fan ak juróom gannaaw bu ñu xamlee candidature yi bépp candidat mën na laajte ab copie ngir ñu mën a taxawal ab centre de vote ci dëkk ci bitim réew ñiy bindu ci liste électorale yi war nañu toll ci 200 bis bu ñuy tëj liste électorale yi woote bi mën nañ ko amal ci ñeent yi benn bi moo di présidentielle ñaareel bi di législative ñetteel bi di référendum